alhamdulillah yàlla na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat yi. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. باب على الذين يبلغون وصيتهم. قال ابن عمر وسلامة بن الأكوع نسختها شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. من شهد منكم الشهر فليصمه. من كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. يريد الله بكم اليسر فلا يريد بكم العسر ويكمل العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقال ابن نمير حدثنا عمش حدثنا عبد بن مرة حدثنا ابن ابي ليلى حدثنا اصحاب محمد صلى الله عليه وسلم نزل رمضان فشق عليه فكان من اطعم كل يوم مسكينا ترك الصوم ممن يطلقه خسارا في ذلك فنسختها وان تصوموا خير لكم فأمروا بالصوم. حدثنا عياش حدثنا عبد الأعلى حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قرأ فدية طعام مساكين قال هي منسوخة. buntab ñi nga xam ne dañoo mën a or ñi génnee fidya waaye ku mel ni Ibn Abbas ne aaya ji lenn folliwu ko dana uteeg firi bi nga xam ne moom la ñuy firi aaya ji ndax Ibn Umar Salama ibn Akwa dañuy wax ne ñi nga xam ne mën nañoo or bu leen neexee ñi lele maanaam uutu seen koor mu ne laaye jooju shahr ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan moo ko folli ne ca commencement ba weeru koor di wàcc kum neex nga or kum neex nga lele mu ne ba yàlla wàccee nag shahr ramadan alladi unzila fihi alquran ci lañ folli laaye jooju mu ne jëlee nañ ci Abi Layla mu ne saxaaba yonent yi solo nañ ne Ramadan ba ko yàlla farataale dafa diis ci ñoom ku lele miskin bàyyi or ci ñi nga xam ne mënoon nañoo or ñu jàppandal leen loolu mu ne loolu nag aaya ji wa an tasuumu xayrun lakum ngeen or moo gën moo ko folli waaye ba tey jëlee na ci Ubaydullah bu jëlee ci Naafi jëlee ci Ibnu Umar radiallahu anhuma mu ne jàng na fityatun taamu masakin comme li Xafs jàng war ci fityatu taamu miskin la jàng waaye Ibnu Abbas wax na ne ñi wax ne laaye jooju dañ koo folli wa ala alladina yutiqunahu mu ne laaye ji folliwuñ laaye ji dafa wàcc ci xaq ñi nga xam ne maanaam or dafa diis ci ñoom mënuñoo or ni ki mag moo xam ne tële na or fi mu ne nii mu lele waaye kenn folliwut aaya ji kon moom nanguwut li wax ne dañ leen tànnloo woon kum neex nga or kum neex nga lele mu ne laaye jooju mu ngi des nekk loo xam ne nii képp koo xam ne nii danga mënoon a or dem ba tële ni ki mag mu dem ba màggat tële mën a tuta or mu lele ci barabu tëleem am na ñoo xam ne égal nañ ci ku feebar sax waaye ku feebar ne yàlla wax ku feebar nga or yeneen bés rek la wax alquran joxul ne ku feebar dangaa war a lele oral yeneen bés rek waaye lele ñi ngi ko xamee ñi ngi ko gën a xam ci koo xam ne daal koor dafa diis ci moom munu ko
له ما يقضى قضاء رمضان. وقال ابن عباس لا بأس أن يفرق لقول الله تعالى فعدة من أيام أخرى. وقال سعيد بن المسيب في صوم العشر لا يسبق حتى يبدأ رمضان. وقال إبراهيم إذا فرق حتى جاء رمضان أخذه صوما ولم يرى عليه طعاما. وإذ ترى أبي هريرة مرسلا وابن عباس أنه يطعم ولم يذكر الله تعالى الإطعام، إنما قال فعدة من أيام أخرى. حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثنا يحيى عن أبي سلمة قال سمعت عائشة رضي الله عنها تقول كان يكون علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان. قال يحيى أشتغل من النبي أو بالنبي صلى الله عليه وسلم. buntëb kañ lañuy fay bori weeru koor mu ne Ibnu Abbas wax na ne amut xay maanaam ayut kii fay weeru koor mu fasale ay bésam maanaam or bés bi dog bés bi wala or ci weer wi sax dog ci weer wi ndax xadis ji Sayyidatuna Aïcha wax ne bu amaan boori koor ci Shaaban la koy fay ndax bañ soxlaay yonent bi soxla ko te fekk mu ngi or te xam nga ne Shaaban ba Ramadan nim soree daanaka weer rek moo ci des kon mooy ne or weeru koor fay bori weeru koor dëgg la lu war la waaye duul ne dafa war ci gaawal ko waaye gaawal ko moo gën a lémtu ba tey or ko ci ay bés yu tegtale ba tey loolu it aaya ji waxu ko dafa wax ne rek fa iddatu min ayyaamin uxar donte rod na ne riwaaye bi nga xam ne fa iddatu min ayyaamin uxar mutataabi'aat ñi ne moo rotoon ba mujj gi baata mutataabi'aat bi denc waaye or daal ay bori weeru koor nit ki mën na koo def te du toftale ay bésam mu ne Saïd bin Musayyib wax na ci or fukki fan maanaam dil xijja ne maanaam loolu mooy or rek naafila moom mu ne xellut lu may nit ki dalee ci or weeru koor loolu it borom xam-xam yi wute nañ ci ndax ku amee bori weeru koor dagan na ci moom muy or benn bés boo xam ne ni naafila la bu dul weeru koor ñu ne mun naa nekk ndax comme fay weeru koor du ne dafa dañ ko war a gaawe farataaluñ gaawee gi fay ko rek lañ wax waaye li gën a léemtu daal ku am bori weeru koor bala ngaa dem di or say naafila nga fay li nga xam ne sa farata la mu ne Ibrahim wax na ne bu aji xoor ji ki amee bori koor bu sàgganee ci fay bisi xooram ba beneen weeru koor fekk ko fa daf leen di or ñoom ñaar ñëpp rek maanaam dana or weeru koor wi ñu pare nekk ni bu paree nii mu fay yi nga xam ne moom la amee nga xam ne moo ko faatoon ci ay boori weeru koor yi passé te gisul ne kooku dafa war a lele solo nañ jëlee ci Abu Hurayra te xadis joo xam ne àggalewu ko ci yonent bi ak Ibn Abbas mu ne dana lele waaye lele gi tekkiwul ne mooy daf koy wàccee koor gi maanaam dana fay bés yi dana lele kii ne waaye alquran moom tuddut lele fa iddatu min ayyaamin uxar rek la wax boo amee bori weeru koor daal ku feebar amee ay bori weeru koor na ko fay ci yeneen bés rek la wax waxul ne daf ko war a fay ba pare lele ni jëlee nañ ci Abi Salama mu ne jégg naa Sayyidatuna Aïcha radiallahu anha muy wax ne daana am ay bori weeru koor duma ko mën a fay lu may ci weeru Shaaban mooy li ñu waxoon léegi mu ne Yaxya ne ngir soxla ci yonent bi wala soxla tuddee ci yonent bi maanaam bañ yonent bi soxla ko fekk mu ngi or te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam budd Ramadan lu ëpp ci weer bi mu doon or mooy weeru Shaaban ba xadis ji wax ne daf daan or Shaaban léppam waaye léppam bi jublu ci lépp ndax sax na feneen tim xadis ji wax ne yonent bi masta or benn weer bam jeex yépp lu may weeru koor waaye kon comme yonent bi Shaaban la daan gën a or mu ne moo tax moom tim bu amaan boori weeru koor daf daan tànn di ko fay ci Shaaban ngir bañ
yonent bi soxla ko te fekk mu ngi oor loolu nag liñ ci déggee mooy fay bori weeru koor lu war la waaye war gi boolewuñ ko ne dañ koo war a gaawal waaye xam nañ ne bi Shaabaan ñëwee nga xam ne weeru koor ñëw na moom ku amee woon bori weeru koor war ngaa góorgóorlu balaa Shaabaan a jeex nga fay ko ku amee bori weeru koor tim boo xam ne daanaka mat na weer boobaa war ngaa góorgóorlu sax balaa Shaabaan a ñëw ndax xamoo Shaabaan bu commencé kañ nga ci am ngant pour fay ko ba weeru koor fekk la ci lu باب الحائض تترك الصوم والصلاة وقال ابن زياد إن السنة ووجوه الحق تأتي كثيرا على خلاف الرجل وما يجوز أن تدل الساعية لذلك أن الحائض تقضي الصيام ولا تقضي الصلاة حدثنا ابن أبي مريم حدثنا محمد بن جعفر قال حدثني زيد عن عياض عن أبي عن النبي سعيد رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم ليس إلا حاضر لم تصلي ولم تصوم فذلك نقصان دينها باب من مات وعليه صلاة. buntab ku mbërëk jigéen ju mbërëk dana fay bori weeru kooram comme jigéen joo xam ne tim dafa am nifaas koo xam ne dafa am doom ci weeru koor amee ay bor ci loolu mu ne dana fay koor te du fay julli mu ne Abu Zinaad nee na sunna yi ak yooni dëgg dafay ñëw uuteeg xalaat maanaam ñu yàlla tëral ñu koy jaamoo du ne waxtu wu nekk dafay dëppoog li xel yi wax bu boobaa nag topp ko rek moo war mu ne bokk na ci loolu jigéen ju mbërëk dafay fay koor te du fay julli te julli moo gën a foor waaye noonu la koy yàlla tëralee boo ci doon xalaat di wax naan ay koor benn yoon lay ñëw ci at julli moom dafa bëri lu muy tàbbi loolu yëpp yooyu yëpp ay xalaat la waaw waaye daal du ne li yàlla tëralal jaam yi toujours dafay dëppoo ci seen xel yi boobaa loo ci dégg sa xel dégg nga ko waaye loo ci déggu ci topp rek moo la war mu ne Zayd min solo na jëlee ci Iyaad jëlee ci Abi Saïd radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu dafa wax ne ba mu waxee ne jigéen ñi dañoo wàññeeku xel wàññeeku diine mu ne luy seen wàññeeku diine mu ne du te ndax nekkul ne jigéen bu mbërëgee du julli du xoor mu ne ankay mu ne loolu mooy wàññeeku diine bu mbërëgee du julli du xoor waaye dana fay koor gi du fay julli allahumma salli ala sayyidina yàlla ñu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat. yàlla ñu yàlla jotal suñuy mébét. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm